égyptien ancien nga xam ne làkk bu yàggul lool la ay vers 2500 ans avant Jésus-Christ. Égyptien ancien ni wolof di waxee nag maanaam nag tout court noonu la égyptien ancien di waxee nag. Égyptien ancien doonuñu wax nagee déedéet xam nga nagee suñu mbokk pulaar yi ñoo koy wax. Égyptien ancien ñoom duñu wax nagee ñoom nag tout court la ñuy wax. référence bi mu ngi nekk ci livre bu tudd revue d'ethnographie boo demee di nga ko fi fekk page bi foofu la nekk. donc égyptien ancien ñoom noonu lañ doon waxee nag tout court comme ni ko wolof di waxee et pas nage comme ni ko suñu mbokk pulaar yi di waxee. égyptien ancien ni wolof di waxee maison kër égyptien ancien ñoom tam noonu la ñuy waxee kër ndax égyptien ancien dafa am muet amul ci làkku pulaar amul ci làkku séeréer yi amul ci làkku mandeng yi. d'ailleurs muet boobu moo nekk ci le mot pël maanaam pël yi seen bopp wala fi ñoo leen tuddee tur bi leen ñu ñëpp xamee ci Afrique francophone. loolu sax dafa am leneen lu muy firndeel xam nga wala fi boo xoolee zone yi ñu dëkkee ñoom côtière yi daanaka fi zone côtière yi Sénégal boo xoolee ñoom ñoo fa nekk. nord bi boo demee ba ci xaw a ouest bi centre bi yooyu ñooy occupé nord yi maanaam position géographique wala fi dafa am lu mu lay dafa am lu muy wane dafa am lu muy révélé te loolu nekkul dong ci wala fi la appliqué boobu. peuple yu bari ci àddina booy jàng seen sanc kañ lañ fi sanc ba xam ñoo fi njëkk wala njëkkuñu fi wala nit ñi dañ ñoo fekk si leen fi wala ñoom ñoo fekk si da ngay xool wala étude migration yi da ngay xool aussi zone géographique yooyu ñan ñoo fa dëkk yëpp da nga koy étudier. wala fi boo xoolee position yi ñu occupé Sénégal dafa lay wan ne le li Bérengue Ferro di wax dëgg la mooy ethnologue boobu bind ko ñoom ñooy autochtone ñoom ñoo fi njëkk nit ñi dañ ñëw fekk si leen fa. moo tax ñoom ñu dëkkee fi ñu dëkkee nit ñi ñëw dëkk ci périphérie ñoom seen réew yi. xam nga Baron Roger mu ngi expliquer lu mel noonu ci wolof yi que même si jamono yu njëkk ya dëkkandoo olof yi te loolu sa yàggul parce que Baron Roger bu muy bind 19e siècle la année 1800 yi mais même Baron Roger mi nga xam ne témoin oculaire la parce que moom dafa ñëw fii nii xam nga gis suñu société yi doon fi dund donc xam na ñu wax carrément que wolof yi seen dëkkandoo yi seen bopp. ñoom dëkkandoo olof yi maanaam séeréer yi ci jamono yooyu pël yi ci jamono yooyu naar yi ci jamono yooyu soninke yi ci jamono yooyu ñoom ñooñu ñëpp nga xam ne ay dëkkandoo olof lañu ñoom dëkkandoo olof yooyu bët wala gët yi ñu doon xoole olof yi mooy ko olof yii ñoom ñooy autochtone fii nii ñoom ñoo fi njiitu ñoom fii seen réewa xam nga léegi égyptien ancien nga xam ne làkk wu yàgg la moom muy woowee nag ni ko wolof di waxee pas ni ko pël bi di waxee de mais ni ko wolof bi di waxee noonu la ko égyptien ancien bi di waxee nag tout court pas nag. égyptien ancien boobu moom itam ni wolof di waxee kër noonu lay waxee kër maanaam muet te muet boobu pël mënu ko wax ndax amul ci làkkam. égyptien ancien boobu day wax ay wax yu mel ni lax ak xàcc d'ailleurs yooyu bokk na ci ay fëx. UNESCO joxe nañ ay exemple te xam nga UNESCO du njaaykatu keccax organisation bu crédible la. UNESCO joxe nañ exemple ci livre bu tudd ay livres yu ñu doon bind sa ñoom am na ay volumes yu bari histoire générale bu Afrique ñu ngi fa bind ñu ne wolof dafa am affiliation ak l'Égypte égyptien ancien ñu ne aussi bien peut-être que le copte et puis nag ñu joxe ay exemple ay mots wolof ak ay mots égyptien ancien bokk na ci mots wolof yooyu ñu joxe ay mots yoo xam ne dafa am xë boobu nekk ci wolof te amul ci pulaar ay mots wolof yoo xam ne dafa am muet te loolu amul ci pulaar amul ci mandeng amul ci séeréer. kon làkk yi bu ñu xoolee d'abord làkk yi xam nga ñun ñëpp ay jullit lañu yàlla ci boppam mu ngi wax ci alxuraan mu ne diversité langue yi dafa bokk ci siñu maanaam màggaayu yàlla mu koy wax ci alxuraan. diversité linguistique maanaam le fait que xeet yu wute am ay làkk yu wute yàlla mu ne loolu dafa bokk ci moom ni ñu koy waxatee suñu divinité xam mu ñu koy waxee ci wolof maanaam màggaayam daal pour firndeel na yàlla moo
joxe moo créé askan yu wute ku si nekk mu jox la yow sa mandargay askan jox la sa làkku bopp. léegi yàlla si boppam bu demee ba wax ne moom diversité linguistique yi signe la ci moom màggaayam après ñu ne ñoom non déedéet ñun doomu aadama ñun ñoo créé làkk yi kon ñun ñoo màgg daal pas yàlla. ñoom loolu lañ bëgg a wax wala comme que ñoom ñooy créé katu langue au lieu de yàlla ñu sax ñu créé suñu langue ak suñu askan. Égyptien ancien nga xam ne làkk bu yàgg lool égyptien ancien lu wolof di waxee nag maanaam nag wolof di waxee maison kër égyptien ancien bi mu tudd kër waaye égyptien ancien dafa am amul ci làkk Pulaar amul ci làkk séeréer yi amul ci làkk mandeng yi d'ailleurs boobu moo nekk ci maanaam tudd seen bopp loolu sax dafa am leneen lu muy firndeel xam nga wolof yi boo xoolee zone yi ñu dëkkee ñoom côtière yi daanaka fi zone côtière yi Sénégal boo xoolee ñoom ñoo fa nekk nord bi boo demee ba ci xaw a ouest bi centre bi yooyu ñooy occupé nord yi maanaam position géographique bi wolof yi dafa am lu mu lay dafa am lu muy wane dafa am lu muy révélé te loolu nekkul dong ci wolof yi la Afrique doon peuple yu bari ci àddina booy jàng seen sant kañ lañ fi sant ba xam ñoo fi njëkk wala njëkkuñu fi wala nit ñi dañ ñoo fekk si leen fi wala ñoom ñoo ñoo fekk si da ngay xool wala étude population da ngay xool aussi wala fi boo xoolee position yi ñu occupé Sénégal daf lay wan ne le ñu bëri nga kuréel yi wax dëgg la nga dëgg nga ko ñi dañ ñoo fekk si leen moo tax ñun ñu dëkkee fi ñu dëkkee ñun ñu ñoo dëkk ci périphérie yi seen biir xam nga Baron Roger ñu expliqué wala te même si jamono yi dëkkandoo ëllëg taxaw si yàgg parce que Baron Roger ñu mais même Baron Roger bi nga xam ne daa ñëw ëpp parce que dafa ñëw fii xam nga gis nañu société yi donc dafa xam ne carrément ko wala seen dëkkandoo seen bopp ñoom dëkkandoo maanaam séeréer yi si jamono yooyu pël yi si jamono yooyu naar yi si jamono yooyu suñu yi si jamono yooyu ñoom ñoom lépp nga xam ne ay dëkkandoo ëllëg ñoom dëkkandoo ëllëg bët boobu bët ñu doon xoole olof mooy ko olof yii ñoom ñooy autochtone fii nii ñoom ñoo fi njiitu ñoom fii seen réewa xam nga léegi égyptien ancien nga xam ne làkk wu yàgg la moom muy woowee nag ni ko wolof di waxee pas ni ko pël bi di waxee de mais ni ko wolof bi di waxee noonu la ko égyptien ancien bi di waxee nag tout court pas nage égyptien ancien boobu moom itam ni wolof di waxee kër noonu lay waxee kër maanaam muet te muet boobu pël mënu ko wax ndax amul ci làkkam égyptien ancien boobu day wax ay wax yu mel ni lax ak xàcc day yooyu bokk na ci ay fëx UNESCO joxe nañ ay exemple xam nga UNESCO bu jaaykatu ko tax organisation bu crédible UNESCO joxe nañ exemple si livre bu tudd ay livre yu leen bind sa ñoom am na ay livre yu bari histoire générale bu Afrique ñu ngi fa bind ñu ne wolof dafa am affiliation ak l'Égypte égyptien ancien ñu ne aussi bien peut-être que le copte et puis nag ñu jox ay exemple ay mots wolof ak ay mots égyptien ancien bokk na ci mots wolof yooyu ñu joxe ay mots yoo xam ne dafa am xë boobu nekk ci wolof te amul ci pulaar ay mots wolof yoo xam ne dafa am heure mu loolu amul ci pulaar amul ci làkk amul ci séeréer kon làkk yi bu ñu xoolee
d'abord làkk yi xam nga ñun ñëpp ay jullit lañu yàlla ci boppam mu ngi wax ci alquran mu ne diversité langue yi dafa bokk ci suñu maanaam màggaayu yàlla mu koy wax ci alquran diversité linguistique maanaam le fait que xeet yu wute am ay làkk yu wute yàlla mu ne loolu dafa bokk ci moom ñu koy waxatee suñu divinité moom ñu koy waxee ci wolof maanaam màggaayam daal pour firndeel ne yàlla moo créé askan wi ne ku si nekk mu jox la yow sa mandargay askan jox la sa làkk bopp. léegi yàlla si boppam bu demee ba wax ne moom diversité linguistique yi signe la ci moom màggaayam après ñu ne ñoom déedéet ñun doomu aadama ñu ñoo ko la kon ñun ñoo màgg daal faa yàlla ñoom loolu lañ bëgg a waxoon comme que ñoom ñooy créé katu langue au lieu de yàlla muy sax ñu ne créé suñu langue ak suñu askan